de garderie d'enfants mu dox nag madame Dem du maison des anges jàppale ma si sélection wu nunu yi. Ajaratu Ndella baal ma ci question bi xam nga yow da nga bari xam-xam. damay bëgg ñu yem ci question bi juste. lan moo waral kër yërmande bi nga ko amee récépissé SOS santé bi nga amee récépissé en 94 distance bi yàgg nga ubbi ba pare ubbiwaat kër Sara lan mooy différence bi maanaam dama dugg si rajo si communication bu ma duggee si rajo ma aj activité bi nga aj activité kër yërmande ma am activité SOS santé kër yërmande. ok pourquoi kon nga ubbi Sara tey dangaa jàpp ba aj bële non dama aj programme SOS santé dama kaa aj. ok SOS santé kër yërmande dama ko aj nekk si communication di communiquer si wër yaram. non da nga aj yërmande ubbi Sara. SOS santé kër yërmande mooy bu mag bi léegi nag ma tàmbalewu ma si liir dama tàmbale si 3 ans 4 ans 5 ans. kër Sara. léegi soo waxee aj moom mën naa dégg ne da ngaa tëjoon yërmande. tàmbalewu ma ko si liir yi. ok dama préféré xam nga dafa ne SOS santé kër yërmande SOS santé kër Sara. dafa am SOS santé kër yërmande am SOS santé kër Sara. léegi SOS santé bi kër Sara bi moom laa njëkk a lancé. SOS santé pourtant yomb naa comprendre SOS santé kër Sara moom laa lancé en 1997 98 99 avec le ministère de la femme de l'époque boobu à l'époque 97 je pense c'était Abdou Diouf qui était là boobu Abdou Diouf moo fi nekk. waaw moo fi nekk Abdoulaye Wade 2000 la ñëw Macky 2012. voilà boobu Abdou Diouf moo fi nekk. Diomaye moom den ñu ko Abdoulaye Wade mi ngi ñëw 2000 ko donc période boobu Abdou Diouf moo fa nekkoon ñu jox ma autorisation jox ma samay fréquence man Abdou Diouf moo ma jox sama fréquence rajo. ñii doog a am fréquence ñii laa encore une fois lan mooy différence su Kër Sara ak Kër Yërmande please. Kër Sara. mooy xale yi nga xam ne garderie d'enfants lañ ko def dama doon jël à partir de 2 ans 3 ans 4 ans. Kër Yërmande bi nag liir yu tooy xepp yi la ñuy jël. d'accord. Kër Yërmande femme enceinte yi nga xam ne dañuy nekk ci jafe-jafe ñoom tam la ñuy accepter. pour ñu aar leen. gindi leen dundal leen orienter leen jël leen en charge totalement ba keroog ñuy accoucher suñu accoucher ñu fay lépp su paree seen ween suñu reesee ñu ñibbi seen kër bàyyi fa xale ba. ok loolu kan moo ko war a fay ki moom doom ji moo ko war a fay wala état moo lay fay wala kan mooy état fayuma ko pour kër Yërmande. état bi fayaguma parce que état bi amaguma convention ak état. ok non pas état fay na la fayagut la question bi mooy kan mooy fay nekk bi xale yi ne foofu ku koy fay. man Ndella Madior. yow yaa koy fay man Ndella Madior ak sama famille man Ndella Madior ak samay am di jàmm yi man am Ndella Madior ak samay donateur. maanaam su ma la déggee kii indi doomam fayu la état fayu la. kii indi doomam fayu ma. état fayu ma. ok man maa jël sama kër man maa jël sama xaalis man maa sonnal sama famille pour jënd meew pour jënd couche pour jënd ndox pour jënd biberon pour jënd yére pour toppatoo xale yi fay nunu mu am nunu bénévole am nunu salarié. d'accord léegi objectifu Kër Yërmande ça n'a rien à voir ak wut ci xaalis. objectifu Kër Yërmande mooy fay bor. bor ban. doom bi ma amoon ci Sadakan. bu mu juddoo sama papa taxawaay bu ma taxaw. ma ne damay fay bor. maanaam képp ku ñëw tey ñu ëmbal la ba nga reconnaître sa doom dinaa la comme man ni nga ma jàppalee. ok kon lu taxoon nga wax 60 000 chaque jour 2000 pour lan la. mooy version garderie. par Ahmed Cissé mun na am doom. mais mënu ko yore liir bu tooy xepp mu ne Ndella teel ma sama doom mais bàyyuma la ko mayuma la ko ma ne kon da ngay participer ndax nunu yi ñu leen di fay 60 000 75 000
rarement 100 000 francs ça dépend si niveau d'étude bi kon su fekkee yow Ahmed Cissé yaa ngi Angle Mousse wala yaa ngi Sacré-Cœur 3 nga am doom yaayam ne comme que takkuloo ma jëlal sa doom téyoo ma xale bi xam nga am na jigéen ñuy def noonu takkuloo ma jëlal sa doom xamuloo fan kan moo la yore sa doom sa yaay dundul ma ne Ndella Madior de am na kër yërmande xaala ma dem jox ko soo ñëwee ma ne la danga ma yow option garderie nga def kon 2000 francs di nga ko participer par jour durant 30 jours muy 60 000 ñu dem ba si biir ma xam ne participation bi dafa tuuti ndax 2000 francs par jour dafa tuuti ma ne léegi dangay participer si meew participer si couche saa yoo soxlaa sa doom nga récupérer ko comme crèche yi ni ñuy def rek donc dafa am volet crèche volet garderie am volet boo xam ne abandon total su fekkee da nga abandonné total bëggoon rey xale bi ma ne la bu ko rey mun naa la accompagner ma accompagner la sama kër ba mu màgg kon kooku du fay dara parce que dafa juddu fay la abandonné total bëggu sa gis xale bi ma ne ko nag attention soo bëggulee gis xale bi mun naa la may possibilité sa xel su dellu su atee may nga ma xale bi ba pare maa ngi koy toppatoo waaye ñëwal mu di ko seet si moo waral kër yërmande am ñoo xam ne dañoo abandonné seen xel dellu si ma autorisé leen ñuy làqatu di ñëw seen famille sax xamuñu ko am nañu doom donc ñaari volet la am gratuit mooy abandon total ak dinaa récupérer dans 1 an dans 3 ans damay participer si couche si meew ak 2000 francs par jour ñu ko fa def motul ñaar. ok ndax yow xalaat nga ne doom ni mu neexee ku sànniwul doomam dina dem dénkaane doomam am capacité 60 000 bu Sénégal la ñuy wax 60 000 yow xam naa sa greffage bi rek macha allah lii 2 millions mayut la ko mais. ndax foog nga ne Sénégal gi ñu xam man ak yow. ku mën a fay 60 000 joxe couche jënd meew am na fa te du mën a téye doomam. non ñi mën a fay 2000 francs par jour mooy 60 000 pour option garderie am pagaille la ñu fii mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey. seen doom maanaam dañuy ñëw jox la xale bi ngoon ñu yóbbuwaat. am na ñuy déposé ngoon ñu jël si waat ko. waaw ok ñi nga xam ne dañuy fanaan tey fay ñooñu noo mu ko mën a expliquer. mais dañuy fanaan mais kenn si ñoom fayul ñaari nit rek ñoo fay benn weer wala ñaari weer. si 60 bébé yi ngeen dégg. kenn si ñoom fayul kon pour nit ñi comprendre képp koo xam ne dafa dëkk ci yow du fay. ku abandonné ku dëkk si man ah effectivement. soo dëkkee si man waaye koo xam ne dañ koy indi yow nga dem ba ñëwaat yóbbu sa kër koo koy fay. voilà ki nga xam ne soo dëkkee si man parce que mun nga dëkk si man xam nga soo dëkkee si ñuy ñëw dañuy amet su ñuy ñëw dañuy sonn. dañuy xiif dañuy sonn xam nga ñàkk baaxul amet. waa ñàkk moom baaxul moom. ñàkk baaxul. waa tim rimus boobu di seetaan ñoom xam ne ñàkk baaxul ndax ñoom ñëpp a ñàkk. ñàkk baaxul ñàkk day saalitoo nit. macha allah li ngay gis nii yëpp ak attaques yi ngay gis nii yëpp affaire yi ñàkk rek la. si ñàkk day tax dañuy ñàkk amu leen dara. ñàkk rek dañuy ñàkk rek billaay dañoo ñàkk rek. day sànni dañoo ñàkk dañoo ñàkk na ngi dagg boobu ñàkk baaxul. suñu ñëwee seet si ma duñu indaale yére parce que ñeen ñi seen papa ñoo leen ëmbal. ñeen ñi seen frère ñoo leen ëmbal ñeen ñi seen patron ay jànk yi ñu nekk si kër yi. ñoo leen seen patron ñoo leen ëmbal ñeen yi seen professeur ñoo leen ëmbal ñeen yi seen far moo leen ëmbal dañuy nekk ci stressu làkkatu comme na ko sama avocat yi expliqué woon keroog yooyu sama jugement ak chef d'œuvre la dañuy nekk ci stressu làkkatu di làkkatu dërëm duñ ko yore suñu egsee ci man dañuy sonn ba suñu ñëwee su mu leen defaree entretien dama leen dama tëddi gis nga suñu nee dama tëddi le lendemain ma waxtaan ak yow nga ne bugguma dara ci xale bi dama ko bëggoon yàq sax mais finalement marché wu ma ne ko léegi dangay participer ci kër gi togg añ bi dafa ndekki yore yeneen xale yi ñu fi fekk parce que jigéen bu ëmb dangay bouger dangay def sport xam nga fóot dangay bouger togg dangay bouger doo dee ne ma di seet kër Ndella Madior
da ngay bokk ci activité liggéey kër gi dégg nga wax ji mu d'accord gis nga kooku sonnoon ndekki añ reer commencé naayi biir bi commencé bouger parce que am na ñoo xam ne dañu doon bañ a naan ndox pour liquide amniotique bi xam nga liquide amniotique mooy ndox bi nekk bu xale bi di nekk moo tudd liquide amniotique gis naa yaayu Idrissa Seck bébé Idrissa Seck jóge Touba daf du ma jox turam moom mais dinaa ne yaayu Idrissa Seck jóge Touba bu mu ñëwee biir bi daa tuuti échographie bi sax mënu gis bu baax xale bi ma ne ko yow danga naanu ñàkk naan ndox moo waral amuloo liquide amniotique ma naan forcé ko naan ndox jox ko butéelu 10 litres d'eau ne ko biir féetale naa ko naanal rek biir bi naay génn ma ne ko ñàkk naan ndox mu ne yow tamit bëgguma xale bi juddu moo tax lu ne def naa ko yéeg naa charrette mais c'est vraiment dommage nit ñi oui mënuñu comprendre amour bi nga am ci xale coono nga yàgg daj ci xale ak itte yi ngay def xam nga àdduna ni mu demee